papa ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. bàyyi la nga présenté wu rek. waaw man maa ngi tudd monsieur Guèye Ndiaye nekk acteur culturel musicien batteur waaw. ñu gis sànq rek dinañ ko gis noonu sa discours bi nga koy def li nga gën a insister mooy culture Guédiawaye culture yëmbal jëm ci kanam ñu gis ne nag da nga ne tey yëmbal amul yëmbal sud amul yëmbal nord génn yëmbal lu tax nga ne amul yëmbal sud nañ bàyyi xaajale bi affaire yooyu noonu. waaw parce que yëmbal sud ak nord mën naa ni suñu ñàkk a xam ki ñu doon. ak li ñu maam yi bàyyee moo tax ñu bàyyi politiciens yi ñëw fekk ñu fi ñu toog ñu ñuy diviser pour régner loolu ñun ñëpp la ko mag ñu jëkk ñi di laaj bu ñu leen fekkee parce que mag ñu jëkk yëmbal yi dañoo am personnalité am fulla am fayda gëm seen bopp benn politicien mosula yeb grand sëriñ yi fi nekkoon du kenn nag ñun ñu nekk ba ñoom ñu làqu ñu bàyyi ñu fi yaakaaroon ni ful lañ ñu bàyyee ñuy ñàkk fayda ba nit jóge fële ne léegi du ngeen fi nekkati benn yëmbal mi ngi mel ni rek soviétique yi bi ñu ñëwee rek dagg Allemagne ni leen Allemagne de l'Est la Allemagne de l'Ouest ñi nga xamante ne ay allemand la ñu woon ca féete fee nekk ay russe ñi nekk fii nekk ay allemand ba keroog ñuy daaneel miir bi loolu moo tax ma ni vraiment man considéré wu ma yëmbal nord ak yëmbal sud ndax artistes yi nekk yëmbal sud damay di dimbali waaw. nga nekk di jàppale artistes yi bu baax a baax wax nga ko ci sa discours bi mais ci ni ngay jàppale artiste bi tey culture yëmbal sooxe tey fan nga xalaat ne mën nga leen faa jàppale pour culture bi jóg. waaw fi ma leen mën a jàppale mooy ñu gëm seen bopp rek parce que wax naa la ni la bi may ñëw yëmbal dama doon luyee. ma dem ba yàlla dimbali ma dem école des arts jóge école des arts dem Baobab jóge Baobab dem Baaba Maal jóge Baaba Maal Youssou Ndour jël ma nekk répertoire nekk batteur ma daan jóge yëmbal di dem Dakar di jouer ji fekk musicien amu fi kon bu ma demee ba yàlla def ma doon jóge yëmbal di dem ba yàlla may ma xéewal dama war a toog ubbi studio woo musiciens yi nekk yëmbal ak Pikine ak yëpp ñu ñëw ma defal leen ay maquette gratuitement ba pare ni leen lii ma am ngeen a am lu ko raw parce que man li ma mën rek mooy ñoom ñu jël ci man exemple ne bi ma fii nekk damaa luye woon ab pantere léegi ñu gis ne yor naa kër ba jëndaat studio ak école ak jardin d'enfants ni leen yéen ñëpp ku ci am doom na ñëw jàng si du ñu fay yëkkati instrument jële ko Finlande may leen ko ku ñu ne man la looy jouer nga ni guitare man la jëlal ma may la looy jouer clavier jëlal na may la looy jouer batterie jëlal na may la kenn ku ci nekk ma may la ngay jouer koo kañ won naa leen yoon wi li ci des nag xam nga nit ki mën na laa toggal yekkal la mais du la sexal waaw loolu donc mooy sans problème. waaye tey wax nga politiciens yi ndax mën nañ la xaar tey yow nga pour nga defar sa gox muy yëmbal nga politique. mais waaw yëmbal xam nga man politique de développement réel laay def ndax man wóor na ma ni bu ma jógoon pour politique benn politicien du ma seen ndax li ma def yëmbal benn politicien def ko fi ca man dama ko def sans propre moyen kenn dimbaluwuma ci dara man. maa dem xam ni yàlla defal na ma xéewal naa ko delloo njukkal waa yëmbal kon tey jii moo doon politique ak acteur culturel yeeg ñeneen ñi nga xamante ne socialement laa leen di dimbali laay placé ci quartier bu ne créer une fédération d'espoir ñoom ñooy dox lépp ba ni ma coppet teg ma ci maire bi mais dama yaakaar ni man damaa judd rek nekk maire te maireu yàlla moo gën maire yi man naay def rek lu askan wi am ma bàyyi leen lu ma am jox leen ca bàyyi sama bopp yàlla waaye nag ku bëgg a yàq yëmbal nag ba mu woo man dañ ko bëgg a yàq dinaa jóg taxaw ak acteurs culturels yi dutuñ may benn maire jàmm. doo leen may benn maire jàmm waaye tey li ngay liggéey maire nekk na goxam liggéeyu ko ndax maire bi nekk biir yëmbal ma recevoir na la wala gis na li ngay liggéey wala mi ngi lay jàppale. maire dama koy commencé ci Aliou Kébé mi fi newoon indi naa ko ay coopération Finlande yëmbal mais nañ ci woon a taxawuñu noonu
ndax du moom mais collaborateur am yi la ñu jóge fi Gàmmo Faal ñëw nee naa la ma indi conteneur pour dimbali jigéen ñi mu bañu di ma fayee ko 20 millions pour nangu sama kër batalo Joola daanu ma indi sama xaalis def concert ni ko ñëwal jël xaalis bi yëpp nga jox ko naufragé yi nekk fii ci amuñu xëy tabaski loolu lépp mu ne man dama ko bëgg a daaneel mu di ma daw mu jóge fi Daouda Ndiaye ñëw Macky Sall teg ko fi Daouda Ndiaye ne nijaayam laa ba mu amul oto soog a ñëw maa jël sama 4x4 jox jël sama Mercedes jox ko 4x4 ak chauffeur ñëw ni ko bu fekkente ni da nga bëgg a jubóo ak jeunes yi ku ñëw nii la damay def concert woo ma téléphone nga ni ma dama am ay jeunes yuy def fii concert comme am nga son comme am naa son lumière ak podium man la 300 000 la jeunes yi dem ma abal la pour dimbali la cabinet vendredi bu jot dañ daan ñëw sama kër def añ toog ñu waxtaan mais après mu duma leen a gis ñu dem ba affaire yi takkarnaase ba xam nga nguur day jay nit bien que Daouda fu ma fekk respecté ma jox ma sama wàccuwaay nijaay rek la may wax mais du nit kiy diriger mais ñi koy topp la malheureusement problème mu Sénégal yëpp lool la ba ci président Macky Sall moom commencement ba en 2009 10 intention bi mu amoon bu ko foncé woon rek dàq ñeent Sénégal ba léegi mooy dàq Dubaï mais nag dafa am ñu ko encadré ñëw wàlli si ko ñu bon ñu soxor ñoo xamante ni même moom président yéen wuñ ko jàmm kii détourné ko ci ay projet ci ay idéem ba tax nit ñi léegi di sonn nii mais man bu ma sañoon sama développement bi du ma ko yemale Yëmbal Sénégal yëpp laa ko yemale Sénégal yëpp commune bu ci nekk parce que bu ñu nee ministre de la culture am nañ ko ministre de la culture et de la communication mais man mosuma gis ministre de la culture de communication ci à travers le ministre de la culture mën na gérer conflit yi fi am ak xeex yi xuloo yi moom bu xamoon culture mën na koo gérer c'est vraiment dommage mais yaakaar naa ni ak le nouveau maire là am naa ci yaakaar parce que yàgg naa koo xam moo ko xamee léegi ça fait presque plus de 25 ans te ni ma ko xamee woon bu changé wu mën na yóbbu Yëmbal fu sori bu changé wu te góoman dina changé ndax maa ko yar kontaan nañu xam naa ne wax ji du yem fi yow dinañ la ñëw jël si émission spéciale ñu toog ñu waxtaanee li ñu bëgg a waxtaanee lépp mais kontaane nañ la bu baax. merci beaucoup c'est moi qui vous remercie. kii mooy grand Moussa Gueye Ndiaye man Jules Fall laa tudd nekk ancien acteur culturel et actuel acteur culturel ba léegi bi ñuy njëkk a créé fête de la musique grand bi moo yoroon sonom il nous l'a donné gratuitement. moom moo njëkk a organiser la formation en droit d'auteur et en droit voisin je me rappelle c'était avec Iba Gaye Massar sa kër lañ ko defee nga woo artistes Yëmbal yëpp former leen pour ñu xam lan mooy droit d'auteur ak lan mooy droit voisin kenn ku nekk xam sa wareef ak sa yelleef nga xam lan mooy royalties lan mooy droit d'auteur nga xam ne yow boo amee benn œuvre d'art sa famille war na cee mën a dund par exemple un siècle grand bi moo ñu formé ci loolu il nous donnait tout le temps xoolal xaalisam sonoom te mosuñu ci laaj dara donc su ma gisee mu ñëw taxaw nga koy laaj sañ naa war a mu ñëw taxaw ne grand Moussa Gueye mii Yëmbal daf ko war a dresser une statue parce que kii moo yor culture Yëmbal loolu moo tax mu jóg pour ñëw seede loolu. kontaan nañ. je l'ai fait grave xoolal moom woowu ma man maa jógal suma bopp pour témoigner loolu. nga ko waxee. ba billaay walaay parce que nit bu la defalee lu baax même bu fekkoon 10 ans wala 15 ans da nga ñëw taxaw nga ne kii moo ma defalee boobu ba léegi dama daan dajale boy yi xoolal ànd ba ci këram il le faisait avec ses propres moyens billaay walaay nit ku baax ñu ne. non suñ koy jël ci émission danañ la jël yow nga ñëw teem.